Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. alu xaq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci daraja sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu gën a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala waxtu wu nekk ak fu ñu mën a nekk lim digle ñu di ko def li muy tere ñu di ko sori te xam ne lépp sunu jàmmi adduna ak ju àllaaxira rekk la ñuy jural. bokk yi suñu waxtaanu tey dañ koy jëmale ci ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci li ñuy wax seen digg doole. xam nañ ne sunu borom subhanahu wa taala ni mu bindee doomu aadama jaarale ko ci barab yi mu ko jaarale lu njëkk muy ñëw adduna ak bu ñëwee adduna ak ginnaaw bu génnee adduna fenn fu ci nekk suñu borom am na fu mu ko fa jaarale am na nu mu ko waxee waaye ak nekkam ci adduna it def ay xaaj yu wuute yoo xam ne moom la suñu borom di junj ci aay boobu ñu jàng léegi te mooy allahu alladi xalaqakum min daaf wane ne yàlla moo leen bind te ci njalbeen ak néew doole ngeen di njëkkee teg ci ak am ak kattan mujjewaat ak néew doole am kattan googu moom la ñuy wooye ak waxambaane mooy doole ji nga xam ne dafa nekk ci diggante ñaari néew doole bi ngay door a ñëw adduna di gone mënoo dara xamoo dara boo fi yàggee tuuti di màggat duutoo mën dara duutoo xam dara ci diggante bi nag moom la ñuy wooye ak waxambaane te mooy diggante bi ëpp solo ci dunduk doomu aadama mooy diggante bi gën a am maana ci dunduk doomu aadama mooy diggante bi nit ki di gën a xéewoo ci ak dundam ci anam yépp diggante boobu nag ku ci toll war nga koo xam te bàyyi ko xel te xam ne lu bare bari mi ngi ci sa kanam ku ci toll war ngaa xam ne yow yaay doon magum ëllëg mbir yépp ci sa loxo lay tege ku ci toll war ngaa xam ne yaay doon waajur bu ëllëgee war a am sa njaboot di leen teg ci aw yoon di leen jubbanti ku ci toll war ngaa xam ne yar gone yi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg ci sa loxo la nekk waaye ku ci toll war ngaa xam ne jiite mbooloo mi di leen teg ci aw yoon ak di leen womat ci ak njub ci sa loxo la nekk ndax ñoom ñooy wala waxambaane yi ñooy ñi nga xam ne seenu baax mooy baaxuk xeet wépp waaye seenu yàqu itam yàlla ci yàlla musal mooy yàquk aw xeet loolu moo waral ba lislaam teg ay yoon yu bari yoo xam ne ngir rek waxambaane wi mën a yar boo xam ne dana ko jural mu doon jumtukaay boo xam ne dana mën a liggéeyal diineem liggéeyal am réewam liggéeyal ab sociétéem mooy ak njabootam maanaam xeet wi nga xam ne ci lay dund bu dul loolu rek day doon beneen jumtukaay boo xam ne leneen ci lay nekk te loola muy nekk mën naa doon gàllankoor ci xeet wi mën naa doon gàllankoor ci jëmmi boppam yooyu nga xam ne moom la lislaam teg nag ba ca jiitu te ëpp ca solo mooy nañuy fexe ba kii ndaw toll ci waxambaane balam caa àgg na fekk mu am pas-pas ak ngëm gu wóor ci digganteem ak boroomam ak pas-pas ak ngëm gu wóor ci digganteem ak lislaam digganteem ak doxaliinu lislaam waaye ci digganteem ak ni muy war a jëflanteeg nit ñi fexe ba mu am ak ngëm bu wóor akuk bëgg ci topp sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fexe mu am ak ngëm akuk bëgg gu wóor ci sopp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sopp jullit ñi sopp gaa yu baax yépp kon kooku foofu ku fi toll war naa xam ne mi ngi ci waxtu dundam wi gën a am solo ci moom waxtu dundam wi gën a cher waxtu dundam wi nga xam ne ci la mën a fàggoo addunaam ci la mën a fàggoo itam àllaaxiraam bu ko defee nag ka fa toll bokk na ci lii tax mu mën a fàggu addunaam te fàggu àllaaxiraam dénkaane bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkaane woon mu jël ko te di ko jëfandikoo dénkaane boobu mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ihris ala ma yanfauk wastain billah wala taajaz yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku mu doon dénk ko ne ko na nga waxtu wu nekk na ngay xéer ci lu lay jariñ te na ngay sàkku ndimbal ci yàlla te bul jàppi mukk sa bopp nag ku lot koo xam ne mënul dara bokk yi ñetti baat yooyu ndaw lu ko jël teg ko ci kanamam di ci sukkandiku di dox dana àgg fa mu bëgg àgg te du am gàllankoor ihris ala ma yanfauk
na nga xër ci loo xam ne dalay jariñ lépp luy tax nga àgg fa nga xool te lekk yu jiitu fekk nga am loo teg sa kanam fekk nga am foo bëgg a àgg fekk nga am noo bëgg a mel lay tax nga mën caa àgg nag mooy nga xër ci lépp loo xam ne nii rek dana la jariñ bañ a jàpp sa dund muy fii nga toll nii rek loo fi bëgg a def maanaam lu la neex nga def fi bu liy jàllee ëllëg lay ñëw sa yoon nekku ci nit ku nar a jëm fenn ëllëg du doxee noonu nit ku nar a jëm fenn day am lu mu teg ci kanamam def ko muy bëgg-bëggam def ko muy lim fas yéenee def ci àdduna bàyyi ko fi bu ëllëgee lay tax nag mu mën caa àgg mooy muy xër ci lépp loo xam ne dana koy jariñ te foofee nga xam ne fa la bëgg a àgg waxtu nekk mu di fa xool mu xam ne dund gi dafa gàtt te waxtu wii mu toll muy waxtu waxambaane ci kanam tuuti ak màggat daal di koy ñëwal wala sax yeneen i gàllankoor yi jamono lu mel ne wéri di ak yeneen daal di ko fiy dab moo taxoon kenn ci mag ñi waxoon ne man de musuma rëccu maanaam li ma gën a rëccu ci sama dund mooy bis boo xam ne jant bi fenk na ba so sama dund gi ma waroon dund wàññiku na te man sama jëf yu baax yokkuwu ci nee na li ma gën a rëccu ci sama àdduna daal mooy bis boo xam ne jant bi fenk na ba so te sama dund wàññiku ca te sama jëf yu baax yokkuwu ca loolu day tegtale ne kon jant bi saa bu fenkee balaa so rek yow war nga ko fexe ba yóbbul boo xam ne dana doon lu lay jariñ ci sa fii ci sa àdduna doon tam lu lay jariñ ca sa àllaaxira bu sallallahu alayhi wa sallam dénkaanee ne na nga xër ci lu lay jariñ war ngaa xam kon li lay jariñ lan la war ngaa xam it yi lay jariñ ban moo ci ëpp njariñ am na yoo xam ne mën na laa jariñ waaye njariñ lu du yàgg te du yaatu waaye am na yoo xam ne dalay jariñ njariñ lu sax sa giirug dund te boo génnee àdduna itam mu wëy di la jariñ képp koo xam ne nag da ngay xër ci lu lay jariñ la nga war a gën a xër mooy njariñ li nga xam ne dafiy sax maanaam dalay jariñ yow ci sa dund ba nga génn àdduna mu sax fi nag di la jariñ fa nga nekk ca barzaq te loolu yàgg nañ ko fee waxtaane lépp loo xam ne lu baax la loo fi mën a bàyyi nit ñi di ko jariñoo sa ginnaaw loolee dana la fekk fa nga nekk ci sa bàmmeel te ndaw li nga xam ne moo am yëg-yëg ci tolluwaay bi mu toll ndaw li nga xam ne moo xam waru garam ci tolluwaay bii mu toll waxtu wu nekk day xër ci loo xam ne dana ko jariñ te lépp loo xam ne amalu ko njariñ itam daf koy teg fële daf koy wan ginnaaw te loolu kat mooy dëppoog li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkaani woon wala li mu waxoon ci beneen xadis ne bokk na ci rafetuk lislaami nit ki lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani lépp loo xam ne seet nga ba xam ne lii amalu la njariñ wala am na lu la ko ëppal njariñ yow nga bàyyi ko te waxtu nekk ngay def ci la nga xam ne moo la ëppal njariñ ci sa diine ak sa adduna ndaw loo xam ne dafa toll foofu war naa jéem a tënku war naa jéem a li ñuy wax adapté wu ci sa barab bi nga nekk la fa xew ak la fa am maanaam bul nekk koo xam ne da ngay xool ci adduna bi foofu fi seen ay ndaw ñu mel nangam nga ne noona war naa ko mel war naa koo doxe wala war naa leen a roy déedéet nit ku nekk fi nga nekk dafa am lu fi am noo fi war a nekke waxtu wu nekk nag yow ndaw li foofu yi nga nekk da ngaa war a xool la fa nekk ak la fa war a am waxtu wu nekk nga cey jéem a tënku nga jéem a dund ak moom jéem a fexe noo adapté woo ci loolu waaye bañ a xool lu keneen di dund wala lu keneen mel bu ma ci bëggee joxe misaal koo xam ne dafa nekkoon ci ab dëkk boo xam ne dëkkub dox daja la ñépp a ko maanaam kenn moomu ko terewuñ fa dara dëkk boo xam ne lu la neex def mën nañuy musique dañuy tëggi làmb dañuy defi sabar lu ne la ñuy def nga nekk fa ba mu yàgg yàlla dogal nga tuxoo fa ñëw ci dëkk boo xam ne nag yooyu yëpp dañ ko fay tere bul jàpp ne kon na ma nekkee woon fee noonu laa war a nekk fii waaye dangaa war a jàpp ne damaa war a jéem a tënku damaa war a jéem a taqoo damaa war a jéem a adapté wu ci barab bii nga xam ne fi laa ñëw li fi xew ak li fi am ma jéem a melokaan yooyu ndax wuute ak melokaan yu mel noonu la muy jur mooy li ñuy wax dëkk kilifay dëkk boobee ndax boo ñëwee ci ab dëkk fekk ñu fay tere lépp lu yàllay tere lépp lu wuute ak doxinu sharia ñoom ñu ko fay tere ci dëkk ba yow nga jóge ca ab santi wala nga jóge ci ab dëkk boo xam ne loola dafa amoon nga ñëw fii tane doo ko bàyyi loolu la muy tekk mooy da ngay dëkk muy li ñuy wax défier kilifay dëkk booba te da ngaa war a yëg ni nag waxambaane gi diir bu gàtt day jàll nga doon nag war a doon mag
war a yore responsabilité war a dund ak nag kilifa yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon doon tere loolu te bu fekkoon ne seen diggante dafa yàqu woon ci li ñu la doon tere bu lee jeexee ba nga war a dellu si waat nag ànd ak ñoom di dund bu boobaa diggante ba noo koy lijjantee. kon dana baax lool ci képp koo xam ne dafa nekk ci barab mu xool barab ba lam laaj ci aw nekkin mu jéem a tënku ca nekkin woowee waaye bañ a xool beneen barab ak leneen lu fay xew. kon dénkaane bu njëkk bi mooy na nga xiir ci lépp loo xam ne la dana la jariñ ci sa adduna te kon lépp loo xam ne amalu la njariñ wala am na lu la ko ëppal njariñ nga bàyyi ko fa te waxtu nekk ngay nekk ci li nga xam ne moo lay jariñ. ñaareelu baat bi mu teg ca ne wastain billah ay sàkku ndimbal ci yàlla ndax kat nit ki loo mën a xër ci lu mu mën a doon mënoo sottal dara lu dul ci ndimbalul suñu borom subhanahu wa taala kenn mënta sottal dara ci lu dul ndimbalul suñu borom subhanahu wa taala te doomu aadama bu nekk waxtu wu nekk day aajowoo ndimbalul boromam ci mboolem fu mu mën a toll ci mboolem mbiram yépp mbiri diineem mbiri addunaam fu mu fi mën a toll dafay aajowoo ndimbalul boromam ndax ndimbalul sa borom mooy tax nga àgg fi nga bëgg àgg ndimbalul sa borom mooy tax nga am li ngay wut ndimbalul sa borom mooy tax la ngay xemmeem ak di yëngu jëm ca nga mën ca àgg ca anam gu rafet. te loolu kat suñ borom moom joxe na ci ubbi na ci buntu nee na saa boo ko dimbalee mu dimbali la yaa ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum yéen jullit ñi bu ngeen dimbalee yàlla nu ñu koy dimbalee xanaa lim la sant nga xam ko te di ca nekk lim lay tere nga xam ko te di ko sori saa boo ko defee rek suñ borom dana la dimbale dana dëgëral sab taxawaay in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum te ko yàlla dimbale moom dara duutu la ta in yansurkum allahu fala ghaliba lakum bu la yàlla dimbalee loo jëm day sotti loo song danga koy daan kon dimbalul yàlla moo mat a sàkku loolu moo taxoon sëriñ bu mag mi di ñu dénk sëriñ bu mag bi di ñu dénk ne fakun bi rabbika almuini zastiaan wa in bi gayrihi istaanta laa tuaan waxtu wu nekk na ngay sàkku ndimbal ci sa borom te xam ne boo sàkkoo ndimbal ci keneen ku dut sa borom doo am kenn ku la dimbale kon li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ngay xër waaye nag xër gi na nga ko booleeg sàkku ndimbal ci sa borom ni ngay sàkkoo ndimbal ci sa borom mooy lii la sa borom sant nga xam ko te di ca nekk lim la tere nga xam ko te di ko sori bu fekkee ne doon nga ku am ab jëmuwaay boo xam ne bëgg nga caa àgg. mu tëjee ko ne wala taajaz bul jàppi sa bopp ku lott koo xam ne mënul dara noonu moom ku ko def rek moo tënk boppam moo yeew boppam ci buumi tàyyeel mooy ki nga xam ne amatut daanaka lu muy amut xayma ci biir njaboot gi mënta jariñ dara ab dëkkam mënta jariñ dara aw xeetam moo tax kenn ci mag ñi waxoon ne ku toog loxoy neen ngir ñàkka man dara nga xam ne amut dara lu mën a jariñ boppam baa mu jariñ ko aw nitam kooku day dafa mel ne moo génne boppam ci doomu aadama yi mu teg ca ne ku tàmm ak tàyyeel bëgg am noflaay na xam ne moo xañ boppam ak noflaay loolu nag dénkaane bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénk sëriñ bu mag bi daf ñu coo dénk bu ni mel gën koo détaillé gën koo leeral mu wax ne yaa man yuridu alfawza qaddim niya min qabli saayin fi lula almardiya na ngay fexe ba li ngay jëf saa su nekk nay doon lu lay jural ak kawe ak ngërëmul sa borom waaye saa boo koy jëf itam na nga ci ànd ak yéene ak pas-pas bu sell na ngay sori lépp luy ay yàq lépp luy ay gàkk-gàkk boo ko defee sa borom dana la fegal lépp luy ay lor dana la fegal képp ku iñaan wajtanibil afaati wal mafasida yakfika rabbuka al ada wal xaasida ñi nga xam ne ñooy jàdd aw yoon di def luñ wërta def di mooy seen borom waxtu wu nekk ñoom na nga leen fa bàyyi la nekk ci seeni loxo itam bul ko xëccoog ñoom waaye na nga doyloo la nga xam ne moo nekk fa sa borom te nga koy xemmem waxtu wu nekk wala tunazi al xusaata wargabi fii ma lada rabbika muti ragabi sëriñ bi xamal ñu ne képp koo xam ne fexe na ba muñ mboolem mooy yi nga xam ne moom la suñ borom di tere mu muñ ko ba jaaru ca képp kuy mooy moom dana ko sori dana ko bàyyi te du ko def ab àndandoo te ñii mooy aka tooñ nag kuñ fi bàyyi
ngir sa njub rek yow xamal ne yaa nga ca yoon wa te boo góorgóorloo da nga egg ndax duutoo am lu lay gàllankoor fa kullu man sabara an maasi maala ila siwaahu kullu aasi sëriñ bi teg ci ne na ngay taqoog waxtu wu nekk loo xam ne dafa nay jegele sa borom subhanahu wa taala boo ko defee day lépp looy sàkku ci ay xéewal ak i may da nga ko am wa laazimi alladi yuqarribu ila rabbika taxda bil marami daa ila mbir yépp sa mbir yépp nag nga wéer ko ci sa borom subhanahu wa taala tey dox nag ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mufawwidan amraka lillahi maa sunnati man kullil mazaya jamaa nga wéer sa mbir yépp ci sa borom te sa doxiin tam nga dëppale koog sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayidina muhammadin salla ala fi alihi wa sahbihi wa man tala yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal xéewal yu yaatu te ànd ak jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelu suñu yëngatu yi yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.